de Alaaji Babacar Dramé bu Abdoulaye moo waroon a ñëw teew fii mu am ngant ñu ñëw teewal ko fii ba tax na ñun waa Sénégal dañoo wax ne bëgguñu góor jigéen Macky Sall ne ak góor jigéen de kenn du ko fi tere lii mooy problème ñun waa Sénégal dañoo wax ne soxlawuñ góor jigéen Macky Sall mu ne kenn du ko fi tere lii mooy problème bi te nag am nañ droit ne góor jigéen bu fi amee góor jigéen bu fi amee góor jigéen bu fi amee liñ bëgg mooy nañ def loi boo xam ne waxuma sax ñu condamné tëj góor jigéen waaye képp ku ko fi def dañ lay rey ndax loolu la yàlla def xaw mu luut bañ ñëwee taxawal góor jigéen yàlla dafa dëpp suuf si seen kaw ñëpp ñu dee loolu rek mooy àtte bi ba tax na assemblée bii di ñëw Macky Sall dafa pare candidat yi war a dem nekk foofa nekk ay góor jigéen ndax da ngeen nangu loolu duñ ko nangu li may tëjee sama wax mooy maa ngi wax Macky Sall man sama baay ak baayu Macky Sall baayu Moustapha Niasse su leen doon ay góor doon sëy kon ñun duñ judd sama baay ak baayu Macky Sall baayu Moustapha Niasse baayu ñi si assemblée bi suñu amoon ay góor yu doon sëy seen baay kon ñoom duñ judd. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.